Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Mbacké banañu gaaña fi ne soxna si Serigne Saliou ci fukki atam ak juróom benn ci la sanc daara l'âge de 16 ans te 92 ans la dund téeméeri at yu manqué juróom ñetti at tool ba mu njëkk a bay ma ngi ko bayee ci Maxambaakol dëkk bu ñuy wax Ndukkumaan Jeng ci fukki kilo gerte ak ñett ba mbay ma ñoree barkeel da caa buddi ay gooñ def ko ci saako ànd ak taalibeem bu ñuy wax Baye Modou Sakho yëtti ko Cheikh Moustapha Mbacké ci Tunduuti keroog bi mu ñëwee ci Cheikh Moustapha da ko ne bay naa tool ca Thiel Maxambaakol dëkk bu ñuy wax Ndukkumaan Jeng jébbal naa la tool ba xolli ca ñaari doomu gerte seex buusu ko yàbbi jël ndox ci seex yàbbi daal ne aram na ci man ngir jébbal naa ko Cheikh Moustapha booba fukki at ak juróom benn la am la weesu ca murit ga xaw ma ko waaye fii ñu toll ba adduna tukki baftu bi diwal ku ko ëpp taali bi dootu dox ci kaw suuf ak tànk ba mu ko daralee mu amu fa 10 minutes sëñ Saliou ak sëñ Blaat daawuñu fréquente di toog di discuter daawuñu toog di waxtaan saa yu dikkee daal ci kilifaam la ñëw joxe na loxo joxe na addiya toog na déglu sëñ bi ñaanal ko mu delluwaat te kër fa ko sëñ Ablaat fekkoon mooy got ma nga ci région de Thiès maa ngi nettali rek ne am na café gu ba sëñ Ablaat financé li mu njëkk a xalaat mooy café suba gi nuñ koy tàngale moom sëñ Saliou mi ngi ci jaaxle naa man de sala sëñ Abdou ni mu xamee café sala bu ñu ko tàngalee te neexul dama xam fu ñu jëm ma ne ko dana neex mooy raw café yi ma daan tàngal lépp bëgg rek man xelam mi dal fajar teel la ma yee bi may tàngal mi ngi toog teg lalu campagne am kurus gi di laal ci cafetière bi may segg ceer yooyu di toq nga xam ne da ngay am garde ceer nga xam ne boo ci defee da ngay toog lu toll ne ba daanaka bañ añee ak léegi mënoo fi am diggi kaas maanaam mënoo fi am diggi cafetière 7 heures 8 heures 9 heures ñetti waxtu segg nañ ko ñaari cafetière yi café mu door a egg biñ noppee te sëñ Blaat waxagul dara sëñ bi nanguwul a dugg fenn daa tiim café gi ma toog tiim café gi ba sëñ Blaat yónnee café gi laaj ko keroog ba sëñ Blaat dikkee daf ko ne nee na ndaw la ba mu ñëwee di delloo si cafetière ba daf ko ne sëñ Blaat nee na mës na naan café gu mel nii sëñ bi daf caa bég ba keroog kenn mënu koo tooñ ah salaahu sëñ nee na suñu café gi daan nga xam ne naan nañ ci lu mat juróomi yoon café saa yu mu dikkee man demal tàngale waat indi rien que rek café gi sëñ Blaat ne neex na moom doy na ko sëkk ab dund kon kooku buñ la nee diggante ma sëñ Abdou Lahat yaakaar naa lu ñu la ci wax rek lañ ca bàyyee ko ëpp may faral di wax ni Serigne Saliou mooy sëñ Touba ba ci njaareem sëñ Touba dañu woon aw ma doom de moo ko sëñ Fallou ak Cheikh Moustapha ak Serigne Mor Rokhaya Bousso ak Cheikh Massamba aw ma doom la wax waaye Serigne Saliou mii saa dooma xoolal yërmande mën a sàmmi sëñ Saliou buñ àndee ma dox jiitu leen taxaw gisuma leen ma jën jiitoo néeg leen bu ma leen xaar gisuma leen ma wàññeeku bu ma ñëwee fekk ngeen dem ma topp leen waaye duñ tàggoo xoolal jooju yërmande moo nu daan digal ne doomu aadama bu ne ñaari biiram la am biir boppam biir bàmmeel la sa biir bopp bu mu la yitteel na la sa biir bàmmeel yitteel tax sa biir bopp la ca war a dem suñu borom dana ko ci def ko sa biir bàmmeel la ca war yaa ko ci war a def muy taxawaay boo xam ne bu rëy am na yaakaar naa sëñ Abdourahmane moom sëñ Abdoul Khoudous la ba mu doon wax naan Bousso bi charia maanaam boo ko doon seet mooy sëñ Mbàkke Bousso ci charia waaye boo ko seet ci pësif nag nee na Cheikh Ibrahima Fall aw doxee noonu la am mooy melo woowu ci bëgg Serigne Touba boo ko tuddee mu sotti rongoñam bari yërmande bëgg gone lool moom Serigne Saliou. Saliou ko teel a sanc daara la dongo ba dani ci at yu néewam la mel ni baayam fab laxasaayam di jëf masul ba di sampi daara di yar si xaara réew sibtu jaara ba tooge jalba di door a woote ca ñam jaboote ngir bëgg a tekki tegtali sëñ bi jox leen ma ndaw ñi ma def ci ndaw ña la woon ca mag ña toppoon sëriñ ba jamono ñuy siyaare ba ay gone jub si ko am ku leen puus daan ay gone yi topp leen sëñ bi ca saase la jël kaala gi daal ko ci bët yi tàmbalee jooy daal ni ko sallaaw bëgg sëñ Tuubaa képp leen tax a jóg waaw loolu kon ab yëg-yëg la boo xam ni ba mu amoon la ci ndaw ñi yërmande jooje nag damaa ragal ni moo tuuse xoli ñëpp rek ba ñëpp yëgandoo ko waaw ba jamonoom gone yëpp yëgandoo ko moom sëñ Saliou xaadim bés boobee kenn du ko fàtte bés bi Serigne Saliou demee àjjana di bés bu tiis di bés boo xam ne ba fii may waxee ak yow murid yaa ngi koy jooy. L'information est tombée tard dans la soirée du vendredi, tel un couperet. Et c'est en ce moment précis que la ruée vers la ville sainte a commencé. Tous les chemins mènent vers Touba. Bien avant l'aube, la devanture de la maison de l'illustre disparu était remplie de monde, tout comme la grande mosquée et les principales artères menant vers celle-ci. Il a même fallu le déploiement d'un important dispositif de force de l'ordre aux alentours du mausolée pour permettre l'achèvement des travaux de construction provisoire.
Pendant ce temps, le Coran, les Khassaïd et les Zikroullah retentissent de part et d'autre de la ville. borom gote nguur dem na nekk solom sa